képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala man istafa wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen ziyaara fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi di ñu topp ci chaîne bi di Mbacke Kadior TV. niñ ko baaxoo ci suba ba léegi ñu nekk ci bis bu mag di bisub jàmbaar nekk kenn ci jàmbaar yi Serigne Touba Xaadimal Mustafa yi di Cheikh Mouhamadou Khary Bousso moom Serigne Massamba Faty. at mu jot ñu ñëw ci dëkk bii di Guédé di ko fàttaliku ci ay ñaan ci alquran ak xasaayid yi ak ay bernde. niñ ko baaxoo ngeen ñu doon topp ci soo ba léegi ñuy wër njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk di leen siyaar. tey nag ñu ñëw ci keppaaru ëttub Cheikh Abdoul Khadir Bousso di doom ci Serigne Modou Khary Bousso mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ngir ñëw fas yéene ko siyaar si waaye fas yéene taataan si ay kaddu yoo xam ne ndaw ñi danañ ko mën a jariñoo waaye taalibe yi danañ ko mën a jariñoo waaye itam jullit ñi ñuy topp ñëpp danañ ci mën a jariñoo. ànd koog sët yi nga xam ne ñoo sëtoo ci Serigne Modou Khary Bousso yëpp góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser lii. waaye biñ ñëwee ci sëriñ bi itam fekk fi kilifa yu tedd yu mag yoo xam ne dañoo ñëw rek ngir jëmmal bis bi waaye mu mel ne seen kër lañ ñëw ndax jàpp naa ne ñun ñëpp ñu fi teew ñëpp rek njabootu Serigne Modou Khary lañ. waaye dañoo ñëw sëriñ bi wax nañu ne dafa bëggoon kàddu yi ñu far ko jàllaleel mu tënk ko ci kàddu yu gàtt mu ne mooy nee na mi ngi sant képp koo xam ne teewoon nga ci bis bi ànd kook moom. waaye di sant lu jiitu loolu ci daara alxuraan yi nga xam ne tisaaroo nañ lool ci réew mi te ab diira ngi kenn ku ne yaa ngi jàng ba bis bi di ñëw tey nga xam ne jàng nañ kaamil yu baree bari yu takk yoo xam ne ñu ngi ko jagleel Serigne Modou Khary Bousso. kon nee na mi ngi sant daaray kaamil yi fépp fu waay mën a nekk ak ñi nga xam ne teew nañ fi ci suba ba léegi nekkoon ci njàngu alxuraan mi di sant ñi fi teew ñëpp ngir moom ngir jëmmam. di ko siyaar bu baax moom Cheikh Abdoul Khadir niñ ko waxe woon ci njaboot gi ñu weesu rek muy ko am taxawaay ci roy ak ndono yi nga xam ne seen waajur woo bàyyi na ko fi di Serigne Modou Khary. ndax ca Ndakaaru ma ngi fay taxawaay bu am solo di jiite jullit ñi rawatina taalibe yi ci yoonu islam bi nekk imam foofu ca Pikine. kon noo ngi ñaan saa borom gën la fee yàggal waaye gën la wéral ba mission boobu nga def ci lu kawe njort nga am na nga ko bëggee. waaye mu wax ne daal nee na ginnaaw cant gi mi ngi soññ ñan lay soññ mooy ndaw ñi ak taalibe yi ñu xam ne mbir mi fépp foo xam ne àgg na fa rek ñun ñoo ko fa nañ xam ne ñun ñoo ko fa war a àggale. kon mi ngi leen di soññ ñu gën a góorgóorlu ci ci sàkku xam-xam waaye tënk ci ak njub nangoo jaamu yàlla waaye itam nangoo liggéey waaye nangoo boole suñ bopp ngir ñu mën a am kàttan goo xam ne danañ ko mën a liggéeyee. kon nee na loolu daal mi ngi koy soññ ndaw ñi ñu gën cee góorgóorlu bu baax. nee na itam mi ngi rafetlu taxawaay bi nga xam ne sëti Serigne Modou yëpp am nañ ko ci bis bi. gis na ko mi ngi koy rafetlu bu baax a baax waaye mu nekk loo xam ne lu sedd xolam la ndax day nekk loo xam ne mel na ne mënut woon a ñàkk. kon nag gis na lépp taxawaay yëpp nee na mi ngi leen ci sant te soññ bu baax a baax. kon daal ci gàttal kàddu yooyu la wax ne nañ ko yëkkati
waaye sëriñ bi ñu lay xamal rek di sakku ñaan ci sët yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi góor ñi ak jigéen ñi ndax jàmbaar lañ lool wax dëgg yàlla ndax bis bi ba jublu see dañoo ubbi organiser am njàngum alxuraan kaamil yu bëree bëri wàccee nañ ko sëriñ Moustapha suñu Amar mi moo ko jiite yu bëree bëri wàccee nañ ko ñi nga xam ne yor nañ daara alxuraan itam wàccee nañ kaamil yu bëree bëri yoo xam ne defal ko sëriñ Modou loolu moo njëkk ci activité yi nga xam ne doon nañ ko def biñ kiyee itam ñu ne kenn waruñ ci gën a góorgóorlu ci bis bi kon lu waay mën na ko ci def ñu ne duñ sas kenn waaye dañuy def jaayante kenn ku ne lu waay ndaw ndaw jëkkati nga sa alal dugal ko ci bis bi tey ngir lan sàkku ci ngërëmul sëriñ Modou Khary Bousso mi nga xam ne kenn ku ne xam na ne am na ngërëmul yàlla waaye am na ngërëmul Khady Moustapha ku xam sëriñ Modou rek ñi fi fekk ak ñi diglu ak dundam xam nañ moom ni mu jeexe woon ci boroomam rawatina sëriñ bi te loolu rek lañu sàkku ngërëmam bëgg ngeen ñaanal ñu mbooloo mi gën a booloo waaye yéene yi nga xam ne mébét yi am nañ ko saa borom sottal lépp te loolu jàpp nañ ne bu ñu ko ñaanee rek yàlla mën na cee def tawfeex incha allah kon sëriñ bi ñoo ngi wàccee foofu suñ kàddu di wax rek nga ñaanal ñu bu ko defee ñu mën a wéyale liggéey bi jërë ngeen jëf bokki jullit yi bokki talibe yi dafa am site bu ñu ubbi tuddee ko Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun man di am moo tax nu naa 300 000 abonnés mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacke Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffrir la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf